bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin alhabibi almustafa sayidina wa maulana muhammadin alamin wa alihi wa sahbihi wa xulafaihi dhawi alfadli waltamkin asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah la ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli cheyin qadir rabbi asaluka xayra ma fi hada alyawmi wa xayra ma bacda wa acuudu bika min charri ma fi hada alyawmi wa charri ma bacda rabbi acuudu bika min alkasali wa suui alkibar wa acuudu bika min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabr. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Sénégal mbokki diaspora bi ñi ngi ànd ak yéen ci seen émission xam sa diine fii ci Malikiya TV leeru Maodo. ñi ngi àndoon ak yéen ci émission yii passé ci mbirum azaka ak koo xam ne da nga ko bañ a joxe daan yi ci yàlla teg ëllëg mu bokk ci bàkkaar yu mag yi yàlla nañ ci yàlla boole musal. waxoon naa leen bàkkaar bu ndaw bi sax jarta xeeb waxantuma laak bu mag bi wala fii dañuy wax ne yaa ngi xeeb ferñeent waaye dafay dem ba lakk sa dàgg yàlla nañ ci yàlla boole musal. bàkkaar yooyu nag yàlla tudd na ko ci alquran alladina yajtanibuuna kabaira al ithmi wal fawaxisha illa lamam. yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy teet bàkkaar yu mag yi ak ñaawteef yi kon baatu kabair ñëw na. in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu su ngeen moytandikoo teet bàkkaar yu mag yi nga xam ne man seen boroom dama leen koy tere ba ay ba jeex. ñàkk génne azaka nag ci bàkkaar yu mag yi la bokk waaye bala ma ciy ñëw dama ne woon naa def benn introduction ñu xam importance bi alal am ci diine l'islam ba tax jullit ñi waruñoo toog rek yaakaar ne dañoo lépp daf leen a war a fekk si yàccaaral doo jàngal sa njaboot ay métier du ñu am formation ci daara yu ñuy jànge ba bu ëllëgee xale yi suñ génnee war a am ay liggéey. waaw Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu daana wax ne danaa gis nit bëgg ko lool sopp ko lool ngir rek biti bi waaye su ma toogee moom ba laaj ko ndax am nga métier mu ne ma déedéet su ma ko bëggoon fukk juróom-ñeent yi wadd na. moo tax mag ñi mosuñoo nangoo toog gor nañu àll bi ñi ngi bay def nañu commerce lu nekk yëngatu nañ ci pour rek mën a bokk ci éléments yi nga xam ne dañuy développer seen réew te bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy toog tàllal seen loxo defe ne dañ leen a war a jox te waru ñoo yëngatu loolu itam mbokk yi baaxul. suñu maam Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu daana wax ne man Malick yore nënd dem ca marché ba di tëgg ñuy jël alal di ma ko jox moo ma gënal ma toog di lekk alal ci turu diine te yeewuma ko. bokk na ci yim daan dénoncé. kon réew la moo xam ne penc la moo xam ne ñëpp a war a yëngatu na mbay mi dox napp gi noonu commerce bi noonu société yi entreprise yi dégg nga xale yi nga xam ne ñoo ci toll. man damay wax ne programme mu Sénégal ci wàllu enseignement duma ci expert mais par rapport ak réew yi nga xam ne yaa ngi leen di visiter da nga gis ne enseignement wu Sénégal surtout secondaire diis na diisaay boo xam ne xale yi li ñuy jàng te duñ ko jariñoo mu nekk théorie kese bari na ba nga xam ne xale yi buñ génnee daanaka duñ am sax fu ñu liggéey. loolu jot na seetaat parce que itam programme doo ko tëral muy dox rek benn at ñaari at fukki at ñaar fukki at te du am changement. xale yi def bac da ngay gis seen programme mu bac diis na diisaay boo xam ne mais ñi nga xam ne dañuy def fi ëllëg économie d'accord mën nañoo am culture générale mais nañ leen orienté ci économie. ñi nga xam ne bii dañuy defi médecine ñi nga xam ne bii dañuy defi littérature ñi nga xam ne bii dañu war a defi droit
ku ci nekk ak la nga choisir ñu jàppale la ca mu teel a fees sa bopp du teree nag yeneen yi ci des da nga ci am ay connaissance waaye nag du la jëlal temps bu baree bari ndax boobu xasee ba pare daanaka da nga koy fàtte. loolu itam mbokk yi maa ngi koy yalwaanal njaboot gi nga xam ne dañ ciy waxtaan ak ñoom ñu koy jàmbat te seen làmmiñ mënul àgg xëy na foo xam ne fii kilifa yi danañu ko dégg. man yaakaar naa ne lu ñu war a defaat ay assises la ay assises toog waxtaanaat ci bu baax a baax a baax xool ba xam naka la ñuy jàppale xale yi puisque da ngay dem ci réewu tubaab yi xale bu am 18 ans mais am na bagam bu yàgg fa mu war a jàngi na fa la mu war a def ma nga ca kii defi mécanique ma nga ca kii defi leneen ma nga ca mais fii da ngay gis ko dama dem ba am yenn âge yi door a am bac général soo paree looy def sax mooy nekk sa problème. xale bi dafay dem ba am bagam nga laaj ko ne ko loo bëgg a def mu ne xamaguma ko kooku itam mbokk yi buñ yaakaar ne diine dafay toog rek nii allahu akbar assalaamu aleykum mais l'islam dafay intervenir fii kulli juz'in min ajzaa'i hayatina lu mbir tuuti tuuti ci suñu vie quotidienne l'islam am na ci kàddu te l'islam li mu bëgg yëpp mooy société bu set société bu sell bu taxaw agression du am ñëpp jàng ñëpp am liggéey dégg nga ñëpp tedd ñëpp am fu ñu dëkk ñëpp am lu ñu lekk ñëpp am lu ñu naan donte niveau yi mën ta yem ndax yàlla yemalewul ñii dañoo gàtt ñii njool ñii ñuul ñii xees kon yàlla moo bind yemalewul waaye lu bon bon nag équilibre xaw a am ba ñàkk gi du fes génn fes chômage bi du fes benn fes inflation bi itam ñu fexe ba wàññi ko économie dañ koy gérer fa tabarakallah kon l'islam bu yoonalee azaka dafa bëgg ubbi buntu dimbalante diggante ñi am ak ñi amul li ñuy tudde solidarité ci l'islam ñu fexe ba mu taxaw waaw te am na ci ay milliardaires yoo xam ne bu ñu doon génnee alal ci li ñu yor mbokk yi mën na fatt ay buntu yu baree bari ci wàllu social ak ci wàllu développement. l'islam itam dafay insister alalu réew mi nga xamante ne bii yaa ko moomal sa bopp yow li nga liggéey ba moom ko ak loo xamante ne bii trésor public la l'islam dafa bëgg nañ ko sauvegarder bu ko kenn gaspiller alal juy génn na dem fa mu war a dem suñu ko defee rek mbokk yi problème yu baree bari dana wàññeeku. mbënn bii nga xam ne tey moo lëmbe réew mi ça fait des années chaque année bu ñëwee rek gën a metti loolu dañ cee war a jàppalante bu baax a baax ñii dëkk seet fi ñuy dëkk ñii joxe kër yi itam seet place bi ñuy joxe ndax place bu inondable la wala déet ndax war nañ fee dëkk wala déet te et puis itam ñëpp mënuñoo bokk dëkk Dakar bu fekkente ni bii créé nañ ay villes yu bees fexe ba ay yoon am da nga gis ci réewu tubaab yi koo xam ne bu xëyee fa muy xëyee ak fa muy liggéeyee mat na 200 kilomètres 300 kilomètres mais du ko jëlal temps puisque yoon yi am na autoroute yu baax am na transport am na bu dee train même pas 1 heure de temps mën na la yóbbu fa nga war a dem côté yu mel noonu itam dañ cee war a jàppalante bu baax a baax réew mi gën a développé ñu génne nit ñi ci place yi nga xam ne dafay am ndox yóbbu leen ci place yoo xam ne du am ndox assainissement itam ñu gën ci def alal gérer ko teg ko ci loxo yoo xam ne danañ ko liggéey boo xam ne bu ëllëgee ñi nekk ci mbënd mi fii ak benn at ñaari at ñetti at ñeenti at juróomi at danañu fàtte affaire u mbënd bi. am na ci réew yoo xam ne boo fa demee li ñu am ci ay montagne am ko ci ay xur da nga naan fii bu tawee fan la nit ñi jëm mais bu tawee balaa am 10 minutes ndox mi yëpp jàll dafa tabarakallahu yàlla na ci Sénégal ak mbokk yi loolu yëpp ay projet la ay programme la yoo xam ne duñ ko bàyyi rek mu jàll mais dañ ciy wax li ci xalaatu lislaam léegi nag mbokk yi kon wax naa la li tax lislaam daganal wala bokk yoonal asaka bëgg ñëpp bàyyi ci xel yàlla bëggul alal ji nekk ci ay loxo yoo xam ne dañuy jël rekk di denc ñi am di ko paasante ci seen diggante ñi amul seen bët di ci tegu te duñ ci mos kay laa takuna duulatan bayna al agniyaai minkum yàlla nee na bëgguma ko koom-koom bi yàlla dafa bëgg ñu tas ko waaw yow mi amee junni denc sa junni koo romb ne ko ndax amoo 100 francs déedéet Cheikh El Hadji Malick Maodo nee na tasal junni bi boo ko tasul du am njariñ waaw damaa yorul weccit demal nga wuti weccit waaw waaye denc rek 1000 francs denc 5000 francs nga denc 10 000 nga denc nangu woo toj dara kooku yow da nga bokk ci ñi nga xam ne da ngay rënk alal te yàlla bëggul loolu
dañu bëgg alal ji circuler na ñëpp mos Cheikhul Hadj Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu daana wax ne man lam yaduq dawwaqna ku mosul nañ la jàppale ba nga mos soo mosee rek coow dootul am fa tabarakallah léegi mbokk yi bu loolu paree nag mën nga maa laaj ne ma waaw lan mooy azaka laaj la boobu ba léegi maa ngi lay wax rek talal yàlla dafa bëgg ko joxe azaka nangam ak nangam léegi nag yow am nga droit laaj ma ne ma maa hiya zakatu lan mooy azaka azakatu lughatan bu dee ci wàllu lugha nii rek baat bi li muy firi moo di an numuwu wa ziyaadatu moo di croissance ak dolleeku ak yokk arab yi buñ ne zaka zaru moo di mbay ma yokku na ida nama wa zaada su mbay mi yokkoo jëm kanam dañuy wax ne zaka zaru wa zakati nafaqatu dund bi itam yokku na ida buurika fiiha bu ca yàlla defee barke baatu azaka bii firi azaka ci alal mooy omon tutlaqu bi maana tahara arab dana ko wax te fekk laab la ci jublu suñu borom mi ngi wax ci alquran ne qad aflaha man zakkaha texe na mucc na raw na man ka nga xam ne zakkaha laabal na bakkanam ci mboolem xeeti tilim tilim yi boo demee ci qad aflaha man tazakka itam baat bi loolu lay firi waaye baatu azzaka dana ñëw ci luga te fekk tagg lañ ci jublu yàllaa ngi wax ci alquran ne fala tuzakku anfusakum bàyyi leen di tagg seen bopp da ngay gis koo xam ne dafay toog lu baax rek ci kaw ci boppam la ko jëmee kuy tagg sa bopp nag doo juum waaw tagg moom da ngay bàyyi ñi nga dëkkal ñi ngay jëflanteel ñoo mën a xam sa jikko xam ndax yow baax nga wala baaxuloo dëggu nga wala dëgguwuloo yiw nga wala yiwuloo mais nag boo toogee bëgg a tagg sa bopp kooku moom mbokk yi du sotti moo tax yàlla ne fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa yàlla ne na bu leen tagg seen bopp bu leen sellal seen bopp maa gën a xam ki ragal yàlla ak ki ragalul yàlla maa gën a xam ki baax ak ki bon maa gën a xam ki tabe ak ki tabewul maa gën a xam ki nay ak ki nayul maa gën a xam ki am ak ki amul baatu azzaka itam ci luga arab yi danañ ko wax te fekk liñ ci nam moo di as-salaah buñ ne rajulun zakiyun bi zaayi rajulun zakiyun moo di zaidul xayri koo xam ne yiwam dafa bari min qawmin azkiya nga ne kii day ci nit ñu baax la bokk nit ñu yiw la bokk nit ñu sell la bokk arab dana ko wax bokk na ci li arab di wax zakka alqaadi alshuhuuda ida bayyana ziyadatahum fi lxayri wa fi lxabari juge bi magistrat bi dem na ba sellal def na tazkiya même da nga gis sax koo xam ne dafa am looy sàkk ñu ne la demal ci place sàngam ñu defal la risalatu tazkiya risala buy wane ne yow lii ngay wuti yeyoo nga ko maandu nga baax nga jub nga sell nga lii ku ko teg ci sa loxo bu ëllëgee doo ko yàq doo ko xañ kenn kon mbokk yi baatu azaka loolu lay firi ci luga bu dee ci wàllu sharia nag azaka mooy ngiru imam malik radiyallahu anhu nee na ixraaju juz'in maxsuusin min maalin maxsuusin balaga nisaaban li mustaxiqi in tamma al milku wa xaala al xawlu moo di nga génne benn parti juz maxsuus benn parti boo xam ne bu ñu jagleel la foo koy jële min maalin maxsuus kon loolu li muy wane mooy du caagee nag alal yëpp la azaka war te danañ ci ñëw ci kanam incha allah alal yi nga xam ne azaka war na ci ak alal yi nga xam ne azaka waru ci alal yi azaka war parti ba nga cay génnee te du caagee nag yaa koy génneel sa bopp waaye sharia moo naan la boo amee nangam jël ca nangam nga jox ko ji amul du caagee nag soo ko génnee itam ku la neex nga jox ko affaire camaraderie dafay dugg te mbir yi demewul noonu
dafa am ñu yàlla lim ci suuratu tawba muy juróom-ñett waaw barab yoo xam ne fa la azaka war a dem te incha allahu suñu yàlla mayee danañ ci ñëw te fekk itam alal ji yaa ko moom alal joo xam ne bi moomuloo ko dañ la koo dénk yow mi ñu dénk waroo génnee azaka alali jàmbur bala nga cey génnee azaka xanaa borom sant la ko ki ko moom kay mooy ki war a génnee azaka alal ji itam na fekk mu am at waaye du ci alal yëpp am na alal yoo xam ne azaka mën na caa war te fekk amul at waaye am na ci alal yoo xam ne bala cay azakay war dafay fekk mu mat at lii moo taxoon ma insisté woon ci émission yii passé bi ma leen di ndokkeel ci at mu bees mi 1443 ma insisté woon à ce que jullit bi jàng at mi nga xam ne mooy atum gàddaay gi at mi nga xam ne moom la l'islam considéré comme at nit ki buy tënj at moomu ci lay weer yooyu ci lay tënj jigéen ji nga xam ne bii dafa tuuti ba gisagul règle jigéen ji nga xam ne dafa mage ba ménopause bu demee bay jàpp idda ci weer yii la koy jàpp mais du ci janvier février mars kii génne azaka itam ci alalam ci janvier février mars yàlla sant ko loolu de weer yii la ko yàlla sant muy muharram safar tam xarit diggi gàmm ba weer yooyu jeex jullit bi war koo xam ci calendrier booy génnee azaka ci ngay basé wu kon mbokk yi loolu mooy azaka ixraaju juz'in maxsuus min maalin maxsuus balaga nisaaban lu jar a bàyyi xel la nit ki mën naa am alal te matul nisaab te incha allahu bu ñu duggee ci xeeti alal yi nga xam ne azaka daf cee war alal ju nekk danañ la wax lan moo cay nisaab ba tax azaka war ca kon am na ku yore alal am na fonctionnaire boo xam ne mi ngi liggéey ñu koy fay weer 300 000 francs bu demee mën naa am sax balaa mu ciy jot fekk lekk na ko kooku mbokk yi lan lay génne azaka da nga gis ku ñëw ne la man de dama bëggoon a génne azaka nga laaj ko la mu am bu la ko waxee da nga naan ko yow dañ laa war a jox azaka yow waroo génne azaka parce que li nga yore matul nisaab tabarakallahu kon mbokk yi diine l'islam ay texte la lépp ay njàngat la yoo xam ne bu ñu àndee ndànk-ndànk rek bañ a yàkkamti incha allahu danañ ko topp benn par benn ba lépp tegu ci sa loxo nga xam yow mi nga xam ne bii yaa bëgg a xam sa diine te ànd ak ñun ci émission Malikiya TV ñu la koy jox benn par benn ngay noté ànd ak ñun benn par benn incha allahu bu ñu demee ba ci pandaw ba rek dana bari lu la réeroon ci sa wàllu diine ñu ngi ñaan yàlla ci tawfiqam yàlla buñ ci gis suñu bopp yàlla buñ ci wut benn tagg lu dul taggu yàlla ak ngërëmam ñu bokk ko jariñoo fii bañ ko bokk ko jariñoo ëllëg itam ci kanamu yàlla kon loolu mbokk yi mooy azaka léegi nag dama bëgg a ñëw ak yow ci xeeti alal yi nga xam ne azaka war na ci ajnaasul amwaalil muzakka xeeti alal yi nga xam ne azaka war na ci bi ma ciy njëkk a tudd mooy li ñuy tudde an naqdaan moo di al dahabu wal fidda wurus ak xaalis ak lépp loo xam ne dafa taxawaayu wurus ak xaalis ci xeetu marchandise yi nga xam ne dañ koy commercer wa ma yaqumu maqaamahuma min al awraq al maliya xam nga xaalisu CFA su ma nee la azaka waru ci da ngay tiit dollar azaka waru ci da ngay tiit euro azaka waru ci da ngay tiit en tant que awraq naqd maliya azaka waru ci waaye kay azaka war na ci ndax CFA xëyuñu xëy rek créer CFA bi dafa am valeur am ci wurus boo xam ne dañ koo denc ca banque ba euro bi noonu dollar bi noonu comme que dafa taxawaayu wurus wala mu taxawaayu xaalis bu ñu denc ca banque ba muy quantité boo xam ne lu toll ne lañ ca am loolu la ñu sañ a tëgg ci ay këyitu CFA bu loolu amul bu ñu tëggee lu ëpp rek tadaxum dafay am takaddus dafay am te moo di inflation réew yi nga xam ne ñoo ko essayé woon yëpp
dañoo mujj nekk ci crise économique boo xam ne kenn mënu leen cee génne dañuy dem a dem ba dañuy fayit économie lépp dafay tegu ci suuf marchandise yi cher lool te kenn du am loo ko jënde xaalis dootul am valeur puisque dañoo génne dañoo tëgg banque centrale al bankul markazi nga xam ne mooy defar xaalis li mu tëgg génne ko ci CFA wala ci dollar wala ci euro dafa dëppoowul ak quantité bi mu am ci wurus ñu denc ko ci banque centrale kon loolu mbokk yi lu jar a bàyyi xel la kon bi ci njëkk ci alal joo xam ne bii soo ko amee asaka dana ci war mooy wurus ak xaalis waaye est-ce que quantité boo am ci wurus rek asaka war na ci ñu ne déedéet na mat nisaab quantité boo am ci xaalis asaka war na ci ñu ne déedéet na mat nisaab kon jaadu na ni nga ma laaje woon lan mooy asaka laaj ma xeeti alal yi nga xam ne asaka war na ci noonu nga ma war a laaje lan mooy nisaab ci wurus ak xaalis bu neexee yàlla moom laa lay bëgg a indil nii sallallahu alayhi wa sallam sang bu tedd bi def ne laysa fi ma duuna xamsi uwaaq min al fiddati sadaqa koo xam ne kii li nga am matul juróomi uwaaq ci xaalis nee na azaka waru ci sallallahu alayhi wa sallam loolu la jàngale kon ki am li gën a néew loolu azaka waru ci waaye ki ko am ba dépassé ko jëm kaw azaka daf ciy war ma wax la ko ci beneen façon bu gën a leer wurus mooy or pour azaka war ci boroom dafay am lu ñuy tudde 20 dinaaran ñaar fukki dinaar xaalis pour azaka war ci boroom dafay am lu tolloog 100 dirhamin ñaari téeméeri dërëm foofu nag sama classe gu bari fi la ñuy juume bu ñu nee dërham dañuy jàppaar ne dañuy yaakaar ne dërëmu CFA bi la wala dërëm la ba ca réewu golfe bi wala dërëm la ci réew mu mel ne Maroc nga xam ne baatu dirham la ñuy wax déedéet boobu taxul ñuy wax bu ñu nee dinaar itam du libidoor bii nga xam ne xëy na moo xew ci jamono waaye dafa am lu ñuy tudde ad dinaaru shar'iyu am lu ñuy tudde ad dirhamu shar'iyu loolu la jullit bi war a xam soo ko xamee ba noppi comme que ad dinaaru shar'i ñun amuñu ko fii ad dirhamu shar'i amuñu ko fii ci Sénégal ñu fexe ba xam ad dinaaru shar'i lan mooy poids ci garaam xam itam ad dirhamu shar'i lan mooy poids ci garaam loolu boo ko xamee problème dootul posé ma tàmbaleeg yow ci wurus mathalan ad dinaaru shar'i comme que sharia nee na soo amee lu mat 20 dinaar azaka war na ci nga ne ko dinaar nu muy tollool mu ne la ad dinaaru shar'i mi ngi tolloog 4,25 grammes 4,25 grammes soo ko jëlee multiplier ko par 20 ñaata la lay jox yow mi yore sa machine à calcul jëlal 4,25 multiplié par 20 dana la jox 85 grammes kon koo xam ne kii da ngaa yore ci wurus lu tolloo 85 grammes moo xam wurus bi 21 carats la moo xam 18 la moo xam 24 la na la wóor ne azaka war na ci su ma la bàyyi woon ak 20 dinaar rek mën loo ko jëfandikoo waaye boroom xam-xam yi dañoo gëstu ba xam ad dinaaru shar'i ñaata lay tollool ci gramme boroom xam-xam yi xaw nañ ci wuute ñii nangam ak nangam ñii nangam ak nangam mais 4,25 am nañu ko wax soo ko multiplier par 20 mu jox la 85 grammes kon yow soxna si nga xam ne da ngaa yore wurus te jigéen ñi ku ci nekk xam na ne dañoo bëgg takkaay dañoo bëgg wurus fa tabarakallahu danañ ci ñëw ci kanam ndax takkaay yi jigéen ñi am azaka war na ci wala azaka waru ci incha allahu danañ ko détaillé yow mi nga xam ne da ngay def commerce yow mi nga xam ne da ngay yëngatu ci lalu ci wurus di ko jaay moo xam da ngaa nekk lalu wurus wala foo mën a nekk nga yore wurus sharia nee na soo amee 85 grammes ci wurus téye ko at ba fekkaat ko fa waxuma la atum tubaab de muharram laa la wax ak safar muy tam xarit
muy diggi gàmmu muy gàmmu muy rakki gàmmu rakkaati gàmmu weer yooyu ci la ñuy asakal alal mais du janvier février mars mbokk yi. kon incha allahu tabaraka wa taala ci émission bii di ñëw danaa gën a leeral wurus danaa gën a leeral xaalis ba nga xam yow mi commerce yow mi nga xam ne bii da ngay yaxantu ak kii napp ak ki nekk ci marché bi di jaay ki ubbi boutique am dégg nga di jaay ku ci nekk nga xam li nga yore ndax azaka war na ci wala waru ci su ci waree ñaata nga am pour war a génnee azaka noo koy génnee ban waxtu nga koy génnee loolu bu neexee yàlla dana ñëw ci émission bii di ñëw yàlla ñu yàlla defal tawfiq hada wa billahi tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي